dem na bu baax a baax ci campagne bi ñu ngi ànd ak ay kilifa yu takku yoo xam ne seen bëgg ak seen pas-pas ak bëgg projet bi jëm kanam rek moo leen yëkkati ñu mën ci tudd ku mel ne Serigne Assane Mbacké mu Serigne Atiyax man Cheikh Amadou Fadal may leen ko loxo bu baax ku mel ne Serigne Amdi Moustapha Mbacké Daaru Salaam jàmbaari Daaru Salaam ci tudd Serigne Moustapha Mbacké Abdourahmane jàmbaar jàngoo mën ci tudd monsieur Koli xam naa moom dem na sànq ba ñu mën ci tudd Serigne Moustapha Mboup ak Yacine Diop madame Mbacké waaye Khadija Dieye waaye soxna Fatma dafa am jigéen ñoo xam ne chaque jour dañ leen a fàtte ñu waa Pastef dañu am solo lool ci li ñu def muy ñoo xam ne à chaque fois fu ñu gis soxna Xarisa wala ñu gis soxna Fatma Mbodj dañuy des jigéen ñi moo gisee ginnaaw ñu nekk leen jigéen ñu am solo ci projet bi 2017 2018 2024 ak élection yi passé aussi ci 2024 bi ñu marqué seen empreinte bu baax a baax ci élection bi ma bëgg ñu mayee ma leen loxo bu baax a baax. kàcce yoon jàmbaar waay. kii soxna Seyna Boulo. soxna Seyna Boulo machine. DG moo de Touré aussi. kàcce leen ko waay. sëñ Dame Mbacké aussi moo ngi fi. sëñ Mame Thierno Mbacké Madab moo ngi fi. Serigne Mourtala Mbacké moom Serigne Saliou moom Serigne Massamba moo ngi fi. Serigne Abdoulaye Yakhine Madab moo ngi fi. waaye soxna Ndeye Biti Ndoye moo ngi ci jotaay bi. soxna Awa Thiam wala Thiel Ndiaye moo ngi ci jotaay bi aussi soxna Awa Ndiaye diaspora aussi mu ngi ci jotaay bi. soxna Say Laal mu ngi ci jotaay bi. soxna Diop aussi ñëpp xam ko bu baax a baax ci projet bi. soxna Say Laal de diaspora ñoo ko defal bu baax a baax. soxna Diop aussi dañuy xam ñëpp xam nañ ko ci parti bi. ñëpp Ndiaye aussi ñu ngi fi waaye dañu fàtte aussi bureau exécutif Pastef Touba suñu waxee Babacar mi nga xam ne moom mooy coordonnateur bi wax Chérif wax Babacar Sarr mi nga xam ne moo jiite cellule com bi mën nañu yóbbaale ñun ñu des ñëpp kon su ko defee waa Kayel mel na ne délégation bi ñu leen indi loolu Kayel moo ni toll waaye commune bi moo ni toll aussi bala may jox Cheikh Mbengue nag moo leen di wax ñun mosuñu gañe Kayel te ay jàmbaar lañ fi am nag ay jàmbaar fàkk dëpp lañ fi am ñun xam nañu ñi fi nekk ñu ngi liggéey bu baax a baax commune yu Kayel mosuñu ko gagné mais bii yoon est-ce que dinañ gagné Kayel bii yoon c'est la première fois est-ce que dinañ gagné commune yu Kayel parce que nag jàpp naa ne Kayel war naa bokk ci commune yi sagoo waaw ñoo xam ne dañuy gagné présidence de la République dañu war a am majorité à l'Assemblée nationale war ngeen a bokk aussi ci ñi nga xam ne yéen a marqué seen empreinte ci mbir mi kon su ngeen fi jógee da ngeen def porte à porte dugg ci village yi ñu jaar yëpp bu ngeen gisee suba ba léegi xeebuñu benn village am na ci village yoo xam ne sax benn kër moo fa nekk waaye dama leen fa suñu bopp waxtaan ak ñoom waaye yéen yéen a ñuy compléter waxtaan boobu noonu ndax nag bëgguñu ci 6 communes yi ñu naan am na 4 communes wala 3 communes yoo xam ne dañ ko gagné ñu naan Kayel ci la bokk kon yéen waa Kayel est-ce que bii yoon ñun dañuy gagné Kayel est-ce que pare ngeen yéen waa Kayel ngeen pour jox son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye Kayel di nuyu seen monsieur le maire bu baax a baax muy ko am solo ci ñun aussi ñu ngi koy siyaare ma jox Cheikh mu àggale kooku mooy El Hadj Ba. merci beaucoup Abdou Diakhaté kaddu yooyu am na solo ndax mënu ci ñàkk tamit kon dañuy jox ku ñuy wax Wàq Diagne ma sax ngeen tàcc ko bu baax a baax tàccu leen Wàq Diagne ndax nag dëgg leen Kayel gañeeguñ ko mais nag ñoom ñi ngi fi liggéey bu am solo te liggéey boobu ñun ñuy liggéey ak ñoom ci super xam nañu ko muy Wàq Diagne muy Ibrahima muy le coordonnateur Amadou Mbacké Ba li ngeen di liggéeyee fii Pastef ñun xam nañu ko jàpp nañu ko te loolu kon vraiment loolu rek moo ci am solo te xam naa ne ndam li moom dina ñëw la 17 soreetut incha allah Kayel moom dinañ ko gagné incha allah wala wax à vous la parole. mais ça mi ngi noonu tàccu leen Wàq waay tàccu leen ko waay dégguma dara de ana waa Kayel nekk bi leen liggéey bu baax bi à vous la parole. asalaamaaleykum mbokki Kayel maa ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu kilifa yi nga xamante ne tey ñoo ñu ci fekk si jiite délégation yi ñoom Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñoom Serigne Assane Mbacké ak suñu mbokku député yi nga xamante ne mën nañu leen tuddee actuellement député parce que loolu leer na ba pare di leen jaajëfal bu baax a baax di
wax ne dal leen ak jàmm fi nga xamante ne seen dëkk la dal leen ak jàmm fi nga xamante ne yéen a fi moom di wax nag sama mbokku Kayel yi que ce soit les jeunes les femmes suñu papa yi suñu maam yi ñëpp ñoom la ñuy waxal di seede ci kanamu ñi nga xamante ne tey jii yéen fi ñëw ñun Kayel benn bopp lañ ñun Kayel ñun ñoo bokk lépp kër boo dem fu nit ki mën di féete suñu ay nijaay suñu ay papa suñu ay mag suñu ay rakk ñoo nekk ci kër yooyu kon ngeen xamee ni Kayel benn lañ Kayel benn lañ dama ko bëgg a leeral bu baax a baax di leen wax ni dafa am nag lu jot ñu toll ci élection législative ñuy wàllum fal député ñu am ay candidats muy 5 candidats ci département bu Mbacké 5 candidats yooyu ñoom ñoo ñëw tey seet si ñu ñii bu leen neexoon tëdd seen kër parce que jàpp naa ne tey li leen fi indi mooy taxawal ñu assemblée nationale mais pas taxawal seen bopp bu taxawal seen bopp kon ñun la ñuy taxawal di leen wax ni ngeen xam ni ñun ñoo faroon Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 24 mars passé tey ñu ñëw war a joxe du ma ne jox ay député ñun voté wuñu benn député pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye nous voulons des députés yoo xamante ne exemplaires des députés yoo xamante ne béykat bi lañ fi nekkal des députés yoo xamante ne sàmm bi lañ fi nekkal des députés yoo xamante ne étudiants yi lañ fi nekkal des députés yoo xamante ne monde rural bi lañ fi nekkal des députés yoo xamante ne ñëpp lañ fi nekkal bu fekkoon ne dañuy voté des députés yoo xamante ne pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu wax ñu ne googo loolu yëkkatiwuñu nekkuñ ci monde boobu te yaakaar naa sëy na Ousmane Sonko mu sell mi borom bonde yi yëkkee liggéey mbokk yi Kayel dama fee sañ a wax Kayel dama fee war a wax te yaakaar naa ni su ma leen woowee ne leen kaa leen ñu jëm fii di ngeen fa jëm ndaxte ñun ñëpp xamante nañ kenn ku ne sa taxawaay si dëkk bi ñu am un coordonnateur boo xamante ne coordonnateur jeune bu posé wu un coordonnateur bu responsable un coordonnateur boo xamante ne amul benn demal maa ngi ñëw ak keneen dama leen wax ne Ahmad Mbacké Ba mi ngeen fekk ñun ñii ñëpp ñu am na moo ñu gën a daal man am na loo xamante ne moo ñu nekk si man wala Ibrahima waaye wallahi yàlla ñun ñëpp moo ñu gën a daal tey jii bu ñu demee tey jii ba mën a taxawal fii Pastef yàlla ak yow la ba ñun ñu mën a xam Pastef man Ndiaye yàlla ak moom la kon moom mooy suñu responsable beneen bi ñu ne leen dañu fi nekk ak suñu ay kilifa monsieur le maire ma seede leen ci moom bu ma nee wax ak ñooñu bàyyil politique tey jii ma bàyyi politique man ak moom ñu nekk si biir dëkk bi ma nekk un jeune de Pastef mu nekk un maire de APR lépp loo xamante ni mu ngi jaar si jeunes yi wala lépp loo xamante ni ñu ngi koy def si jeunes yi sama loxo lay jaar man la ciy waxtaanal kon kooku deful politique politicien loolu moom il faut ma seede ko kon yàlla def nag jamono changé na Seydina Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye la fi yàlla teg di leen wax ni xawoon nañ ci ñun élection yi jàll Kayel dañ ko pertoon waaye dama leen di wax ne ngir yàlla bu mbir di baax kenn ku ne war naa ñaan mën a nettali ay doomam ëllëg mën a nettali ay sëtam ëllëg mu ne leen di Sénégal di changé biñ ñuy noot Sénégal biñ ñuy jaay doole bokkoon naa ñuy jàmmaarloo ak nguur googu ba tey jii Sénégal am changement. bu ñëw benn mbir daal daroon nañu présidentiel parce que présidentiel dañ ko pertoo mais actuellement waaye may nañu chance nañ rattrapé aussi législative yi may nañu chance ñun ñu mën a wax ne ñun waa Kayel bi député yi dem di voté vote yu am solo yi di jàllale loi yi nga xamante ne loi yu baax la loi yi nga xamante ne moo gën ci sàmm bi loi yi nga xamante ne moo gën ci béykat yi ñun waa Kayel bokkoon na ci buñ ci des kenn naaw leneen li député yi fi ñëw dañu bëgg ngeen teewal département de Mbacké dañu bëgg ngeen teewal
arrondissement Kayel dañu bëgg ngeen teewal commune bu Kayel bu ñu nee commune Kayel on a 38 villages te bëgguñu fàtte ci benn am na fu bëri fuñ jaar tey benn bu ne wax nañu leen seeni doléance du naan caagi ne nag da ngeen naan leen waxoo leen am ñu àndal bokk am na amul fenn fuñ dem ñu ne leen danañ leen régler lii danañ leen régler lii parce que ñu tamit boo koy waxal ak moom dëgg loolu moo doon wax politiciens yi dem naan ne naa la indi lii naa la indi lii doxewul loolu lépp li nga xamante ni mën nañ ko jàllale xeex ko ba ñu am ko danañ ko def fi suñu loxo àgg ngeen fi seen loxo àgg ngeen àggale fa dëkk bi ngeen dimbale fa seen doom yi nekk fii ngeen dimbale béykat yi nekk fii Kayel béy la ñam ak sàmm amuñ leneen béy la ñam ak sàmm amuñ leneen kon di leen wax ne kilifa yi fi nekk tamit ñu ngi déggante ak ñoom yàlla def na danañ jàpp si liggéey bi kon na Kayel gépp booloo ne Pastef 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 kàttu leen sa bam pare Cheikh loolu am na solo Omar ayëf merci beaucoup DJ merci beaucoup DJ wax kàddu yi am na solo engagement bi mu am tey nii moom la ñu ko xamee ñun bi ñu koy xam ci Pastef ba léegi kàddu yi am na solo kàddu gi soxna Malado Ba mu wax ci turu jigéen ñi wax ak délégation bi soxna Malado à vous la parole ala ndeysaan ana Malado kungileta Malado ari kungileta Malado ari kungileta Malado ari kungileta Malado asalaamaaleykum yéen waa Kayel asalaamaaleykum yéen délégation bi nga xamante ne yéen a ñu fekk si tey ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm te naa leen see fii ngeen ñëw seen dëkk la dalal nañ leen bu baax a baax ñu ngi leen di masawu tamit si coono yi ak préparation ba xaw a guddee bi ñi nga xamante ne jiitu nañ ci depuis 5 heures ba léegi ñu ngi leen koy jéggalu lépp li nga xamante ne moom la ñuy wax mooy ñu élection yi nga xamante ne ci lañ jëm muy élection législative ñu waa Kayel li ñuy koy Baba Gale faral di waxee muy wax jaay dañoo pertoon présidentielle mu doon loo xamante ne ni nag gàcce la du gàcce parce que milieu bi ñu nekkoon jamono jooju peut-être loolu la laajoon mais ak mu métti débrouillé woon nañu ba dem foo xamante ni kenn yaakaar woon kenn ñëwu ko woon jamono jooju ndax am na jamono yoo xamante ni kenn ñëwut a ñëw Kayel di tudd Pastef wala di tudd Ousmane Sonko ba ci am sax ay voix kon nag ñun si yàlla defee ñu débrouillé ba am lu toll noonu du gàcce léegi nag gannaaw ñu dañoo pertoon yéen waa Kayel laay waxal muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw suñuy yaay suñuy papa ñun ñëpp nañu xippi xool li ñuy xippi xool mooy li jëmale suñu dëkk kanam la ñu bëgg te gëm ne ki nga xamante ne moom moo ko mën a jëmale kanam moom moo lay am yaakaar pour mu jëmale ko kanam mooy président Ousmane Sonko. loolu nag li ñu ko mën a may mooy député yi nga xamante ne moom lañ tàmm te nga xamante ne sëñ Cheikh Thioro nekk ci bopp bi ak ñi mu àndal ñëpp ñu jàppale leen ñu yóbbu leen pale loolu mu yóbbu gi sax moom leer na ndax gañu ko woon day am mais nag suñuy gaye fekk Kayel à l'otage ñoom ñu ngi seen loxo ñu ngi ci ndax ñoom tey jii day ko ci màggal la soo tegee sa loxo mu dem ba teg sa loxo mu dem suñu sañoon nag ñoom ñu teg suñu loxo ñu yóbbaale ñu ndax waaye yéen ñi nga xamante ne député yéen tam yéen ñi nga xamante ne yéen lañu war a teewal pare ñu ngi leen di yóbbal suñu dëkk bii yéen lañu war a teewal ñu leen di yéen seetal suñu dëkk bii daa am luñ ci bëgg ndax soo gisee tey ñu engagé si politique ñun sële Kayel lañu bëgg mu am xar kanam bu bees Kayel bu bees lañu bëgg ndax Kayel politicien yàgg na fee ñëw dañuy dig may ñu dañ defal lii may defal laa fekk loolu dara du ci am wala suñu dee li ñuy wax ndax suñu télé bii naay nii télé bi presque man nii maa judd fekk ko fi ay assistance lañ ko def télé bi boobu ba léegi mën na baax benn suñu xale yi dañuy am bac nekk suñu taxawaan comme benn zone ñoo fi nekk Kayel tey am bac yoo xamante ne dañ siy taxawaan def ñu benn liggéey beneen bi ci des ñun fii Kayel war nañoo war a am lycée ndax suñu élèves yi suñu doom yi dañuy sonn pour que ñu màggal jàng fu la ñu xajal di jàng léegi gannaaw yéen lañu yaakaar yéen lañu fay toogal su
ko joni sinum yawti oɗon wandiraɓe fulɓe oɗon yayu amen jinnaɓe amen men on tawo ɓayde législatif o boni faami oɗon fof on jogui carte aji mon élection aji mon ndeggoɗon amen minen ɓe gara ɓe suka pour min jawɓe minen fof ɓeye ɓendi amen enen ɓe fof jiɗɗon avancement kahen kono avancement kahen sen jiɗi o enen fof en jaggodirat ndenten yumma ndenten baba ligoɗon kahen ɗum tan ɓenden hen wassalam bi am na solo malade tubarkalla bala ñuy jox ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Ba kaddu gi danañu wax ni premier adjoint au maire mooy dugg si noonu fàttali ko ba mu bari may ko loxo premier adjoint au maire mooy dugg si noonu ànd ak deuxième adjoint au maire ànd ak deuxième ñoom ñoo fa teewal monsieur le maire vraiment ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay bi nga xamante ni moom la leen suñu borom jox di leen dalal jàmm fii ci meeting bi nga xamante ni moom la ñu organisé ci commune bi nga xamante ni yéen a ko jiite ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay macha allah Cheikh kon donc dañuy jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Ibrahima Ba moom mooy jiite GPS Kayel moom moo nekk tamit ci département bi ci GPS moom moo nekk secrétaire général bi away ci comité électoral départemental bi away moo nekk secrétaire administratif bi nekk doomu Kayel maa ngi bëgg waa Kayel yëpp Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu mbooloo mi kenn ku ne ci turam ak santam di si jiital kilifa dëkk bi di fi ziyaare imam ak kilifa yi nga xamante ni si ñoom ci tund yëpp di local bi nga xamante ni si kii di ko wër yëpp kat ba kat ay sëtu Sëriñ Tuubaa ñoo fi nekk ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay te forme bi tournée bi ñu def rek firndeel na ko ay Daaru Salaam moo fi nekk ay Touba Kayel moo fi nekk kon fii dëkk Sëriñ Tuubaa la kon nag ñu ñëw di ziar di nuyu aussi délégation bi nga xamante ni si dafay ñëw muy ñu yëndoon ñëpp tey muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi nekk tête de liste département bu Mbacké Ahmadou ak honorable Fallou Mbodj ak Khady Sow ak DG Barro ak suñu bi suñu Assane Mbacké ñëpp ak ñëpp tàcc woon ko noonu waay bambara waay di nuyu tamit di tëral nuyu ak ziar suñu coordonnateur communal bu Kayel mi Ahmed Mbacké Ba koo xam ne waa bëri ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax Ahmed Mbacké Ba di nuyu di ziar aussi di jëkkul toute la jeunesse de Kayel toute la jeunesse de Kayel góor jigéen mag ak ndaw gis nañ taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax bi ñu xëyee depuis bi nga xamante ni si xam nañ ni Kayel day recevoir caravane boobu léegi yéen luñ fanaan ñoo ngi xool di gën ci xam information yi xam naka lañ ciy taxawee ba bés bii mel ni tey ñu yendoon doon ñoom ci journée bi di tourner ba tey ñu war a nekk si biir di clôture kon merci beaucoup à vous tous aussi ñoo ngi jàkkaarloog ak monsieur Ibouka ak ki nga xam ne mooy adjoint au maire tonton Karim monsieur Kaba moom yàgg na ci depuis bi ñu commencé ay at yi nii wax dëgg na yàlla à chaque fois saa yu ñu gëstoo dina ko gis suñu kanam
monsieur le maire tey yow yaa fi toogaayu maire monsieur Ibou mii kooku moom duñu wax ci moom ndax lépp lu ne ci ñun tey dama koy seede moo ko ne ci ñun ndax moom moo ñu dàngal kon donc monsieur Ibou merci beaucoup ñu ngi lay beral bu baax a baax a baax. bu weesoo nag ñu wax ci politique Pastef dafa traverse ay moments yu difficile Sénégal dafa traverse ay moments yu difficile ay moments yu métti yoo xamante ne si tey dañoo taxaw ngir changer ko jeunesse bi nekkoon la soob boo xamante ne si moom mooy njëkk a déterminé pour changer loolu noonu renverser pour bouleverser la tendance kon nag jeunesse boobu noonu chapeau à vous chapeau à vous chapeau à vous chapeau aussi à la jeunesse départementale de Mbacké bu nga xamante ne si Madiaw Faye moo la coordonnateur départemental ak ñëpp ñi nga xamante ne si ñoom nekk si bureau exécutif bi ak département Mbacké yëpp ñoo leen di sant bu baax a baax di leen gërëm et nag politique dafee yàgg comme ni ko waxee dafa am lu bëri loo xamante ni si dafay jaar ñun la jeunesse dañoo déterminé pour dindi loolu xam naa nag dina jafe pour ñu waxaat ci fi mu jaaroon ndaxte li pour loo xamante ni si war nañ ko wax moom wax na ko ba pare li ñu nekkoon suñu kàddu rek mooy di dalal képp koo xamante ni si ci Kayel ñëw nga pour rejoindre ñu liggéey ci projet bi yaakaar naa loolu rek moo am solo yéen ñi ñëw rejoindre ñu bëgg ñu liggéeyandoo ak yéen ñoo ngi leen di dalal baax a baax ñoo ngi leen di yaatal ñoo ngi leen di ubbil buntu Pastef ndax président Ousmane Sonko mi nga xamante ni si tey moom moo jiite Pastef xatalul kon keneen warul xatal ñun de xatalul xaw ma ko xatal wala ñun xatalul ñoo ngi yaatal yëpp képp koo xamante ni liggéey kese moo la ñor ñoo ngi lay ñaan nga ñëw jàpp si liggéey bi ndax kat bari ko ci mbatal puus mu dem puusul mu dem loolu moom si war ñu xam ko te Kayel war ñoo des si ginnaaw Mbacké wax na ko sànq dañoo war a def exploit parce que musul gagné Kayel c'est cette fois-ci dañoo war a gagné Kayel te dañ koy gagné incha allah loolu nag pour mu am ñëpp ci jàpp bu baax a baax a baax a baax ndax ëllëg ñu mën am loolu rafet li ñuy taxaw fii nii di xeex ñëpp doon xeex di Sénégal di gagné tund yu bëri wala commune yu bëri dañ faa gagné Kayel ñu perte ko kon donc loolu ñun dëgg na yàlla te ñun bu fekkee bu nee nañ bëgg nañ changement dañoo war a gagné wax dëgg yàlla kon donc su ma dundalee rek xëy na tubaarkàlla dafa gudd te caravane bi. tàcc leen ko ba mu bari. jërëjëf kontaan naa. tàcc leen ko ba mu bari. tàcc leen ko ba mu bari. merci beaucoup Ibrahima vraiment kàddu yi am na solo kon ñu njëkkante ak waxtu bi jox monsieur Ka ñu jox premier adjoint maire moom moo fi taxawaayu maire tey vraiment ñoom ñu ñëw ngir jàpp si ci liggéey bi monsieur le maire. kontaan nañu bu baax jërëjëf à vous la parole. tàcc leen monsieur le maire yéen waa Kayel tàcc leen ko yéen waa Sibes tàcc leen ko yéen waa Touba. jërë ngeen jëf waa Kayel rawatina gone yi. tàcc leen ko waay ñoom gone yi tàcc waat leen. ñu ngi leen di nuyu ci turu El Hadj Ba maire de la commune de Kayel yaakaar naa ñëpp war nañoo xam ne dafa am empêchement mu yebaloon ma naa teew fii ci meeting bii nga xamante ni sunu doom yi sunu rakk yi sunu jarbaat yi ñoom ñoo ko organisé. tàcculeen seen bopp waay yéen doom yéen rakk yéen jarbaat yi. di nuyu gan ñu tedd yii nga xamante ne ñoom ñoo fi teew tey di leen wax ni ñu ngi leen ni bismillah fii ci Kayel. Kayel dëkk la boo xamante ne dëkku cosaan la yaakaar naa yàgg na ñoo gis ndaje yi mel nii ci Kayel gi mu am ay kilifa yu mag yoo xamante ne ràññeewoon nañu leen ci xeetu ndaje yi jëm ci wàllu politique ñu dooree ko ci monsieur Samba Yalla Diop ministre de l'hydraulique teg si Amadou Ka nekkoon député maire bu Mbacké cosaanoo fii ci Kayel Moussa Sakho di doomu dëkk bi ñëpp xam ko ñëpp gis taxawaayam rawatina gone yi nga xamante ne ñoom ñoo toll woon ci am këy kon jërëjëfati monsieur Moussa Sakho ñu jàpp rek ne ñun suñu jëlee décision tey ñëw fekk si waa Pastef lu war la. tàcc leen loolu waay.
fas yéene jàppale leen ci liggéey bi ngir lépp loo xamante ne xaw nañ cee tuurante fii ci Kayal ñu mën a yóotu jot ci. ndeysaan fàttali leen waay. dégg naa sànq Wakk Diagne am seede yu mu def ci monsieur le maire El Hadj Ba muy koo xamante ne ñëpp xam nañ ko diggante fii ak Mbacké ak Diourbel Touba ci wàllu développement kon Wakk li wax ci El Hadj dama koy gën a dëggal parce que wax dëgg yàlla lu ne ci moom la maa ngi xaw a jàll sax te présenté wu ma ñii nga xamante ne ñoom laa àndal tey muy madame Sophie Ning doon deuxième adjointe au maire de la commune de Kayal. tàcculeen ko doon bari waay. teg ci monsieur Ibrahima Ka moo toog nii. tàcculeen Ibrahima Ka. doon intendant bokk ci conseil municipal bi taxawaayam rafet lool ci Kayal. di ci teg monsieur Abdou Karim Ka moom it macha allah yaakaar naa ñëpp gis nañ taxawaayam ci Kayal kon vraiment lii mooy délégation bii nga xamante ne ñoom laa àndal tey mu mënoon fee ëpp fuuf nag suñu teeloon a yëgal programme bi wallaahi Kayal bépp ay fees loolu moom dama mun naa ko waat. kàttu leen ko waay. kon jàpp leen ne na ngeen gën a am yaakaar ci élection yi di ñëw nii parce que dinañ ci dugal suñuy loxo dinañ ci def suñu kéemtulaay kattan ngir ñu gagné élection yi. kàttu leen loolu yéen waa Kayal. kàttu leen loolu yéen waa Kayal. kon nag yéen waa Kayal ñi fi teew fii kenn ku ne ci yéen amee nañ la njukkal amee nañ la ak cant jëmale ko nag ci monsieur le maire El Hadj Ba depuis 2009 ba fii ñuy wax tey wallaahi moom moo fi ne yàlla dogal man maay doon adjoint kon nag kenn mënut a dem bañ kon nag nañ gën a jàppalante vraiment joxante loxo liggéey mu doon suñu njëriñ ñun waa Kayal donc du ma guddal damay santaat ñëpp rek di gërëm ñëpp rawatina na xale yi nga xamante ne ñoom ñoo waral lii tey di leen ñaanal parce que ñoom ñooy suñu yaakaar yi ëllëg bëgg nañ ëllëg ñu doon ay ministre ñu doon ay DG ñu doon lu ne ci réew bi di am benn doléance rek malaa di wax ma ko sànq jëmale ko ci suñu tëli bi baaxul sant yàlla jaar ngeen ci kon fu jàmbat boobu mën a egg fu ne fu ngeen yeboon na fa egg nu mu gën a gaawee parce que ñun kat ne wax nañ dañuy marche waaye comme suñu borom def na fi ñu toll nii daanaka ndab li lenn la ñu ne nañ tey tuuti xëy na bu fi kilifa yi ñëwee ñoom daal ci mën a am saafara. beneen jàmbat bu ndaw bi mooy am nañ fi ay cadre yu mag a mag boo génnee xale yëpp ay borom yi xam-xam lañ waaye boo jógee ci ñoom it mag daa mën a bàcc réew mag ñi am nañu taxawaay bu rafet kon na ngeen leen gëstu ñoom it dox leen ay ndombo tàgg bu mun ñoo jàppale dëkk bi dem kanam maa ngi nuyu ñëpp sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. dafa am loo xamante ne xale Kayal yi ñoo ko wax jàng ba am tax di jaay ndox bu ci baaga nee ma jàkkaarloo ana xale yi am Mbacké nekk Kayal te am lu ñu jëlee dama xam baal yow yëpp ci man ci yow honorable Mame Fane Mbodj jigéenu Kayal yi nee nañ dañoo bëgg maal bu baax seen maal baaga nee bu paree day seen bu yore seen mën nañ ko faa séntu waa Kayal nee na Mame Fane Mbodj dañoo bëggaat am marché luuma ñu marché alxames bi doon am Kayal ñu di ci gis seen bopp kon monsieur le maire kàddu yi am na solo yow yaa waroon ubbi jotaay bi waaye jotaay bi mu ngi tàmbali da nga accès gul woon looloo tax waaye yow yaa waroon ubbi sax jotaay bi kon ñu ngi rafetlu bu baax sa kàddu yi bu yëkkati délégation bi ñu àndal dégg nañ kàddu yi bu baax a baax te gëm nañu ne balaa yàgg dara solution dina ci am kon ki ñuy jox kàddu yi moom conseil municipal la muy monsieur Ibrahima Ka ñi fi nekk mu jàngal ci yu bëri monsieur Ka kàddu gaa ngi noonu
tàcc leen ko ba mu bëri waay. tàcc leen ko bu baax tàcc leen ko ku nekk ñu ci tàngal bëri na loolu. vraiment waa Kayel rafetlu leen taxawaay monsieur Ka Abou la parole. yéen waa Kayel ñu jàngal tàcc leen ko ba mu bëri balaa wax. maa ngi nuyu ziare bi di tàmbalee nuyoo bi ci sëñ bi moom mi nga xamante ne nii tey fii mooy suñu kilifa ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko yóbbante nuyu également sëñ Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ne dégg naa jaar na fi waaye am na yeneen nit yu dox te jàll nañu suñu nuyoo foofu di nuyu madame Fatma Mbodj ak Khady Sow ak Ahmed Ouro je crois bien ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy les futurs députés wax fi nag du yomb parce que monsieur le maire adjoint au maire Assane Ka su waxee ba pare rek day mel na wax ji ferenku laayu Kayel nag politique bi dafa xaw a difficile parce que dañoo yàgg ci politique ñun dañoo judd rek fekk suñuy papa yi di politique maanaam malgré cadre yi fi nekk yëpp nga bëgg da ngay politique nga bañ da ngay politique façon politique nag dafa bëri ay façon te Pastef dafa nekk parti boo xam ne dafa am ci benn situation bu mu jublu dafa ñëw jublu ci situation bu xaw a difficile moo tax soo ne xaaral ma ñëw jàppale leen suñu deful attention rek erreur day am parce que ay xale ñoo ko combattre reyante ci mu am ci ay regrets yu bëri parce que loolu lépp fi la ñu fekk loolu gis nañ ko te Pastef dafa bëri ay militants mooy militants yi nga xamante ne dañoo sañal nekk ci biti di kaas ak ñu toog seen biir kër jël le président Ousmane Sonko dugal ko seen biir xol kon Pastef soo ci nekkee si la foog nga yaatu dënnu parce que nit dina la bëgg mais du la ñeme parce que day jàpp comme taxawutoon ci terrain bi sànni xeer mun nga saaga rek moom warul bokk ci Pastef te Pastef actuellement dafa nekk au pouvoir dafay nekk ñoo xam ne dañuy diriger te suñu ñeneen nag yow lañ dénk si la foog nga tëddee njaaxaanaay loolu mooy permettre ngeen mën a massifier parti bi bu ko defee kenn du leen ragal te aussi ma rassurer la jeunesse de Kayel ma rassurer leen aujourd'hui le président Sonko a reçu tous les maires du département de Mbacké. Ce n'est pas pour prendre la place de ces jeunes-là. Non, il faut faire très attention et faire la part des choses. Yéen suñuy doom ngeen suñuy élèves ngeen suñuy jarbaat ngeen suñu sañoon tey jii fi Sonko nekk ngeen ne fa. ñëwuñu pour xëccoog yéen ñëwuñu pour xañ leen dañoo ñëw pour renforcer leen jàppale leen. tàcc leen ko waay. il faut ngeen xam loolu. Aliou wax nga ko léegi dëgg la wallaahi yàlla yéen ñëpp sama loxo ngeen jaar ak loxo monsieur Kaba mi toog un ami un frère boo xam ne ñun ñoo fi enseigné loo pendant une quinzaine d'années kon xale yi fi nekk yëpp suñu xale la dama leen di rassurer ngeen xam ne Kayel benn bopp la tey jii ni nekk ci àll bi électorat Kayel bi électorat bu garaaw la dafa am ñoo xamante ne nii soo leen contourné ci dëkk bi da ngay forcé te alors que bu jóg di wuti dafay dajale ñëpp donc te surtout nag dajale ñoo xam ne nii xëccoowuñu ak yow xuloowuñu ak yow xeexuñu ak yow mais dañoo ñëw tout simplement ngir renforcer la ñooñu neex na ñoo àndal kon la jeunesse de Kayel dégg naa ñoom malade ñëpp di wax ñëpp sama élève lañ samay jarbaat mais dama bëgg ngeen dalal seen xel ngeen yaatal bu ko defee Kayel li mu doon def depuis 2012 Kayel mooy gagné fi kenn mënu fee gagné ku dul Kayel parce que ils étaient avec l'APR boobu tey jii daanu na président Sonko woo na leen bi mu leen wooyee monsieur le maire ba mu fa demee il n'avait même pas voulu donner son aval dafa ne woon damay delluwaat Kayel parce que xam na électorat Kayel bi mu ñëwee da leen woo ñoom ñëpp dajale leen ne leen lan ngeen bëgg le président Sonko woo na ma
nee na nañ ko jàppale lu ngeen bëgg waa Kayel la ko di Sonko wax moom la ñu def dañ leen jàppale. c'est très important c'est très important donc électorat Kayel bi mooy noonu ànd leen nekk benn te ngeen delloo si xel yi xam ne yàlla noppi na ku nekk ak sa wërsëg ku nekk ak sa wërsëg kenn mënut a xañ kenn mënut a gaaw bu yóbbu muur kenn nekk leen benn góorgóorlu leen ngeen wut ay mag yi Pastef ñu nekk ci seen ginnaaw puus leen ndam ni di benn bu nekk ci ñu ñëpp ñu Sénégal tamit dinañ jox kàddu gi Amadou Ka ñu koy wax Kaba ñu jox ko kàddu gi te suba ba léegi vraiment bi ñu ànd ak ñun fu ñu dem ñu ànd ak ñun Amadou Ka population de Kayel, assalamu alaikum la délégation de Pastef, honorable député ñoo ngi leen di dalal jàmm fii ci Kayel, monsieur le maire et son adjoint, les deux adjoints au maire ñoo ngi leen di dalal monsieur Ibou, vous êtes les bienvenus. Comme ni nga ko waxee rek xëy na man duma guddal parce que pratiquement c'est un simple résumé. Les armes, les idées sont très larges, ils sont ouverts. Parce que xam nañu la victoire li war a def mooy ñun ñëpp benn lañ. On est tous des amis, on est tous des parents. Nous nous appelons pour que la victoire au moins mieux bokk ci. On n'a pas été au rendez-vous ci présidentiel bi, mais espérons que ci législative yi ñu nit ñu bokk te ñi nga xam ne nii bu ëllëgee buy Sénégal di changé buy xar kanam Kayel di changé ñu limaale leen. Donc que ce soit un ancien ou un nouveau ou quelqu'un qui vient d'aujourd'hui, vraiment ñun ñoo ngi yaatal ñëpp suñuy kii pour yaakaar ni yéen mën ngeen cee jàpp parce que vous êtes incontournable, ça il faut le dire. On connaît le maillage, on connaît le village, on connaît les différents villages qui composent Kayel. xam nañ lan la ci maire man lan la ci adjoint maire lan la ci un autre monde. Donc ñoo ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen def ci seen kéem kattan waxtaan ak ñi ngeen war a waxal pour que vraiment bu ëllëgee buñ naan victoire à Mbour, victoire à Madina, à Darou Salam Kit ou ailleurs nañ ne wax au niveau de Kayel aussi le Pastef a gagné. Donc les doléances je crois que fii jaar yëpp village yi jaar yëpp wax nañu li jafe-jafe dëkk bi. Adjoint au maire ébauché na ko mooy la route télé bi bu ñu ne la amagul 3 mois mel li mu mel doo ko mën a gëm. Les villages yi ñu def yëpp jàmbat nañu problème d'électricité sur les 38 villages pratiquement 8 sax amuñu courant donc kay ça c'est un problème. L'autre a parlé de l'emploi des jeunes ñoom ñëpp c'est des diplômés malheureusement amul emploi dañuy jàng ba dee duñu am benn fi jàpp. Monsieur Barro, je vous interpelle au niveau de l'ONPJ, au niveau de la direction de l'emploi, ñoom ñëpp nañu jàppale pour que suñu jeunesse bi tamit am ay xëy. parce que loolu xam ne nii boo yëngatu ci politique c'est pour changer sa localité la ñu ne bu ñu sañoon tey jii tey Kayel day bokk ci village yi nga xam ne ñoo gën a émergent au niveau du Sénégal. loolu daal mooy li nga xam ne nii bëggoon naa ko ci seen toogaay bi yàgg na on a fait pratiquement beaucoup de villages xëy na mënuñoo dem fépp mais inch'Allah rabbi le travail continue, la campagne ne fait que commencer. Vive Kayel, vive la population, vive Kayel. Merci beaucoup monsieur Kaba. Vraiment ñoo ngi lay jaajëfal bu baax sa taxawaay am na solo kontaan nañu bu baax yéen bi yéen ak yow def ak yow village yu bari ki may dugal nag bala ma ko dugal dama bëgg waa Kayel yëpp ngeen tàcc ko bu baax a baax. kooku mooy leen ko kooku mooy le coordonnateur bu fan Pastef Kayel tàcc leen ko ba Mbacké Ba Amadou Mbacké Ba Amadou Mbacké Ba oja nono tàcc leen ko ba ngeen leen waxee Bismillahirrahmanirrahim. Barke Borom Tuubaa
ñu ngi ziar délégation yi di jiite ci nuyoo bi sëñ bi Mbacké sëñ San Mbacké ak délégation yi ànd yëpp ñu leen di jox seen wàccuwaay di nuyu honorable Fatma Mbodj ak Adi Sow di nuyu docteur Lo ak sa délégation di nuyu honorable sëñ Cheikh Thioro tête de liste départemental tàcc leen loolu waay Ahmadou Lo di nuyu aussi adjoint au maire Assane Ka ak sa délégation monsieur Ibrahima Ka ak Sophie Ñing ak Karimi Ka di nuyu monsieur Kaba di nuyu Serigne Ñing di nuyu toute la coordination de Pastef Kayel di wax mention spéciale à vous. tàcc leen seen mbokk yéen ñu bëgg ngeen tàccu li ma la coordination de Pastef Kayel tàcc leen ko waay muy ces jeunes là la jeunesse de Kayel di nuyu la massification de Kayel di nuyu organisation Kayel Bara Diallo ñu ngi lay ziar di la nuyu si taxawaay rafet na di nuyu jigéenu Pastefu Kayel di nuyu mag yi Pastefu Kayel di wax ne vraiment contental mbégte la tey ñu accueillir la caravane de Pastef dans la localité de Kayel di wax ne vraiment Kayel dañoo war a toll foo xamante ne tey jii bu ñu nettali taarixu histoire Kayel Kayel mosul tas gannaaw ndax ci ñi jàng boo liwee mémoire de militant du tiers-monde bu Mamadou Dia dañ ci fekk le nom de Kayel te jamono yooyu nekk fii di représenté benn parti politique jàmmarloo ak peut-être kilifa fi nekkoon lu jafe woon mais les gens qui habitent ici ñu nekkoon Kayel amoon nañu sañ-sañ ak fit def loolu kon Kayel ku dellu gannaaw dëkku fi Kayel ku amul xam-xam dëkku fi Kayel ku nekk jàmbaar dëkku fi loolu dama koy rappelé mais wax na aussi Pastef ci ñun bindoo ñun dañoo gis projet Ousmane Sonko convaincre ñu ci vision convaincre ñu ci ay principe convaincre ñu ci kaay ñu xeex convaincre ñu ci kaay ñu xuloo ndax tey jii boo fekkente ne le débat politique du Sénégal est assaini sànq nañ ko ba mu set Pastef joué na ci une grande partition loolu dañ koy nangu débat télévisé yi dañoo jégal mais c'était des débats de bas niveau mais Pastef moo ñëw tey pour la population à ce que ñu toog waxtaanee xam-xam di waxtaan ci projet di waxtaan ci luy doxal dëkk loolu noonu Pastef du parti boo xamante ne foo xeex la wala sànni tout court monsieur Ibou Pastef képp kuy responsable bëgg sa dëkk nekk un citoyen te un patriote loolu c'est pas yaa nag membre dafa am militant am membre Pastef am membre actif am wax nga ko sànq daa day am na ñu dëkk ci kër yi tey nekk ay patriote am na ñu nekkoon ay patriote bien avant Pastef di judd am na ñu continué nekkoon ci yeneen parti nekk ay patriotes donc nous on lance un appel à l'ensemble des forces vives de Kayel en particulier et à l'ensemble des forces vives du Sénégal en général pour changer ce pays-là parce que le pays en est poussé. Il faut aussi nous en faire une culture de exactement évolution parce que comme une évolution et non une révolution nous ne sommes pas dans ça parce que nous écoutons ay guerre de positionnement nous écoutons ay guerre de trahison. Donc tey jii le fait que président Ousmane Sonko am auteur woo l'ensemble des maires du département recevoir leen xam ne c'est des moyens incontournables dans le développement économique de ce pays-là loolu ça veut tout dire te bu ñu ci jàppoon ne way bu ñooñu au pouvoir on sera là di fayante di duwante mais on a dépassé ça ndax tey peut être fi ñu bëggoon a nekk parce que nekkul foofu donc léegi nekk nañu benn message bu ñu lancer la population ak les autorités de la localité ñu xam ne ñun Kayel Pastef Kayel ni muy doxee ni parti bi doxee noonu Pastef Kayel doxee loolu ñu jël ci bàyyi ci xel parti bi ñu ubbee ko à tout le monde noonu la Pastef ubbee ko mag xale bu nekkee ci mbir bëgg na mag mu ne ci gannaaw moo tax ma ne sànq ñun évolution la ñu wax mais waxuñu révolution maintenant damay terminer par les doléances di wax ne doléances yi vraiment tey jii nii bu ñu nee cette route là la route de Kayel war nañu ko defar ñu defal ko 3 mois yoon yu mel nii yoon yi yem ci biir dëkk bi docteur jàpp naa ne yoon yem ci biir dëkk moom bëri loo koy gis yoon dafa war a connecté tali dafa war a connecté dëkk dafa war a connecté agglomération ak agglomération lu indi développement ndax yoon yi bu demoon nga jël yoonu Gossas bi ñun on réclame pas que ñu defar tali bii rek pour suñu intérêt bopp
mais on réclame ñu defar tali bi parce que Promoville la elle regroupe 38 villages de Sam Thialé ba dem Fass Thialé bu fekkee ne danañ fexe bon action mën a dem non seulement circulation bi ci Magal Touba day wàññeeku Magal Porokhane circulation day wàññeeku mais ñaata dëkk la mën a defar ci diggante bi on ne demande pas au confort ñun laajuñu confort dañoo laaj loo xamante ne c'est pour le développement de la localité ndax tey boo demee ci dëkk yi tey kayal fii magasin bi yàgguñu koo daj au temps des chefs de canton tali bi moo fi amoon boo fi yan nit xeer yooyu ñoo fi amoon donc fii poumon économique la woon te ça coûte nga ay sa poumon économique la mais il est coupé dañ koo dagg ci yeneen agglomération yi pour dem ka Mbacké problème la dem Touba problème la dem Gossas problème la dem Kaolack problème parce que lan la tali bi baaxul dañ koo tarkal markal indi ko yemal ko dëgg boo tawee tuuti egg daal fa la yem te dafa war a dem ba continue loolu mooy dëgg notre aspect éducatif tey ñun ñu am école en 1954 les plus grands cadres de ce pays là am nañu si gën a bëri fi leen jaar mais jusqu'à présent on peine à avoir un lycée c'est pas normal bu tali bi baaxoon tey suñuy doom yi tey même bu ñu amul lycée mën nañoo xëy fanaan fii boo déggee ay pété sax boo tawee egg Mbacké ndax c'est 12 kilomètres fii Mbacké man dama ko doon daw étant élève boo yaar yoon suuf bi 9 kilomètres donc tey jii beaucoup de jeunes dañuy dem ba seen Mbacké condition d'hébergement yi métti duñ fi mën a nekk ndax dëkk bi dafa métti nga bàyyi sa kër dem nekk condition yi méttee métti sa Mbacké dafa sori te ñun suñuy parents yi ci gën a bëri jàmm gën leen dëkkee mooy entrée Mbacké te jàmm gën au lycée de Mbacké c'est 4 kilomètres boo ko defee aller tu fais 8 kilomètres par jour ban parent moo mën a jël doomam yóbbu ko Mbacké di nga jox muy lekk muy naan muy paas dafa métti donc tali bi bu baaxee day tax ñun suñu niveau éducation day gën a yokk donc laaj ñun tali bi pour mu rafet pour Kayel neex mais dañ ko laaj pour mu Kayel mën a contribuer ci développement Sénégal te dañ cee mën a contribuer mais dañoo fàtte nag fàtte boobu lañ toog xool xam ne lii du dëgg ci yoon Sonko ñëw président Sonko mu sell mi indi ñu projet bi quand ci wàllu boo xam ne kii bi ñu fexe mën ñu seetlu donc loolu boo xoolee tey tali bi encore dafay nekk loo xamante ne daf ñuy dimbali ci côté économique mooy tey marché bi tey pour nga am fi jën problème la ñun ñëpp ñoo yéen Mbacké ngeen ñu gis nañ jën dañu koy defar ñëw Mbacké mais pour mu yegg si fi oto yi si un problème mais bu tali baaxoon tey da ngay mën ñu mën a ñëw fii normal nit ñi mën a am seen i jën normal li ki nekk Almadies comme bu ñu fay la citoyen mu nekk ba di fay moom mu di fay donc il a les mêmes droits am accès ci jën yu baax am accès ci dugub bu baax am accès ci ciment am accès ci lépp te pour yoo xamante ne ñu ne ko donc ñoom dañ ci war a bàyyi xel loolu suñu doléance boo xamante ne tali da koy dimbali autre côté bi mooy côté aspect administratif bi tey Kayel autorité administrative yi fi nekk yi ci gën a bëri tali bi moo yàq seen i oto c'est-à-dire dépense pour l'État oto bu fi tey ñaari semaine yàqu oto préfet bu commandant bu ICP bu chef de service yem ak bu maire oto yi dañuy yàq bu dee bëccëg bu set te mooy ñetti boo visité yow sa budget li nga def réparation de facture de la mairie boo ko tegoon fii ñu ne tëdd et qu'est-ce que ñun ñëpp lan la ko waral c'est une perte pour Kayel parce que li ngeen réparé oto yooyu mënoon ngeen cee jàppale xale yi mënoon ngeen cee jàppale jeunesse bi mënoon ngeen cee jàppale maire yi mais parce que tali bi baaxul parce que oto yi dañuy yàqu bu dee bëccëg donc loolu foog ñu bàyyi ci xel ñun quand on demande un changement on ne demande pas pour un confort mais on le demande pour un développement de cette localité on demande pour ñu bokk ci le concert des nations xale yaa ngi fi xam-xam baa ngi fi mën-mën baa ngi fi nañ ko bàyyi xel donc honorable nañ ci bàyyi xel ci loolu l'autre point fi may terminer ma sama mbokku jigéen ñi sama yaay yi CPF yi fi nekk ils ont été créés depuis au temps d'Abdou Diouf ñoo ko tey jii fonctionné ba tey jii mais tey formation des femmes à chaque fois ñu demee day am mais formation bi dafay des tey ces jeunes là on a besoin de recycler reformer suñu mag yi ñu xamoon ñu amoon ay formation ak ay financement ñu ñëw jàppale ci xale yi nekk xale yi ne seen gannaaw ñu am yeneen produit de formation parce que tey formation bi plateau bi dafa évoluer plateau de formation dafa évoluer tey li soxla li xale li nit bëggoon li jigéen bëggoon ci ay jamono yi 10 ans arrière tey jii jigéen soxlaatu ko tey ay les transformations céréales lu ñu mën a doon def fii tey la mais ni formé nañ leen ba formé leen ñu ñu defee formation mais kenn mosu ko fee produit formé nañ leen comment on fait les jus concentrés mais kenn mosu ko fee produit parce que pourquoi ils n'ont pas de financement donc docteur vraiment la formation de la jeunesse kayeloise lancé na la ci appel centre bii nga romb fii nii beaucoup d'ingénieurs de ce pays là fii lañ génnee en menuiserie en maçonnerie et en métier yu bëri centre bu ñu ci loolu Kayel bi donc Kayel chauffeur la woon ci réew mi Kayel
tampon la woon ci développement Sénégal mais dañ koo fàtte li ñu tax ñu fàtte nag mooy ay nit yoo xamante ne seen intérêt moom moo leen tax a jóg muy peut-être le gouvernement boo xam ne moo fi nekk loolu lañ bëgg ñu tuddee travailler pour suñu doom travailler pour suñu développement dëkk donc jàpp nañu ne ñii nga xam ne ñooy nekk ñooñu ñoo bokk ambition ñooñu ñoo bokk bëgg-bëgg mooy lan mooy na kay changer monsieur le maire adjoint au maire ak vos conseils parce que est ouvert à n'importe quelle personne mais su étant entendu que le travail bi ñu xam ne moom lañ bëgg ñu tegu ci mooy le changement structurel et le changement boo xamante ne pour l'ensemble de la localité loolu mooy intervention maintenant fi may mujjee di lancer appel ñu xam ne lii nii mooy le bulletin histoire nag borom moom dene am fu la mooy foo dégg mu ngi taw nga dem jël sa mbatt dem taataan fa indi sa dëkk Kayel on est fier de vous en tant que nos élèves en tant que suñuy papa parce que yéen a ñu formé lu ñu xam tey yéen a def si ñun monsieur Kaba monsieur Ibrahima ma ko jàngal jaar naa ci loxo monsieur Kaba kii papa la ci man pérasan laa gaaw dama jaar ci turam monsieur le maire suñu mbokk la ñoom ñoo ñu formé lépp lu ñu nekk ñu ñoo ko def si ñun mais ñun li ñuy ñaan tey jii nii yéen aussi que vous épaulez la jeunesse de Kayel ngeen bàyyi xel tey jii jeunesse bi tey moom tey lu ci mën di nekk foo dem xale bu ñu fa jox responsabilité mais ay maa nga ko jàppale mais ngeen jàppale la jeunesse c'est ce qu'on demande on demande benn collaboration étroite boo xam ne pour le développement de la localité et pour l'intérêt de Kayel bi tey bi nag dañoo bëgg au soir du 17 incha allah Kayel match bi dañoo yore santaane match rek santaane match la parce que moo tax mu woo sama ñoom Papa Assane sama ñoom Ndiaye Ibou sama ñoom Papa Karim waaw monsieur le maire ñu ne leen kaay leen jàpp nañu ci match bi nag dañoo bëgg ëllëg incha allah match bi egg fi ñu bàcc fi ba mu leer nañ ak seen taxaw ci Kayel wade ko noon bandiraɓe sehlaaɓe ko ɗon kampidiran ni minen mon salmina minen mon cuura minen mon yaafno minen mon ñaago duwaw minen duwono ɗum woni ko suwaɓe mon ngar ɗo hannde ɓe kalan mon alhaali gabbiɗe Pastef Kayel alhaali gabbiɗe législatif omo gabbiɗen komin cooni woni ko janngo inchallah o 17 novembre Kayel ngo dañe résultat moƴƴo e Pastef sabu hannde kam adata kala ko cuurɗen janngo jam mbawi ɗum namnade si yimɓe ne kaɓani nak en wuro men si yimɓe ne ndimono ndimon e wuro men si yimɓe ne darano daran e wuro men te hannde eɗen nganndi ko Pastef woni o pouvoir kala ɓaɗon no wawi hedde goɗɗum ko ngannduɗa wona rendude Pastef wona ko caɗele Pastef aussi mo anndiri noon ɗum addi président Ousmane Sonko waɗi rencontré maire ɓe fof minen ngare mballodiren jaggodiren pour nde wona wotere Pastef hawa ko duddaka Pastef addani certal Pastef addani yeega ɓuure Pastef addi ko yo en ndentu gonen wotuɓe gandande hannde ko lisidi eɗen mbawini waylude mawɓe minen cohli moon sukaɓe mbawa cohlude mawɓe minen cohli moon minen gandi on ji minen cohli mbaɗiren loolu ñu bëgg doon fay taxawee rafetlu vraiment kàddu yi di mention spéciale à la JPS départementale seen taxawaay rafetlu la JPS tàccul moo la JPS départementale yéen tàccul la JPS de Kayel tàccul la JPS Assane Ibrahima yéen tàccul le président de la massification Waké Diagne yéen tàccul organisation Bara ñu leen di ziar yéen ñëpp seen taxawaay rafet na ak l'ensemble dëkk yëpp ñu leen di ziar ñu leen di gërëm ñu ngi sant te wax ji gudd na mais nañ xam ne amaana yéen la ñuy waxee waxewuñ xam-xam waxewuñ at yi ndax ñu ëpp xam-xam ñoo fi toog ñu ngi gën a nekk ay responsable ñoo fi toog waaye day di ne cri de cœur la boo xamante ne tey jii nii bu duggee ci politique changement moo tax ñu dugg ci politique bu duggee ci politique dëkk bi la soppeeku moo tax ñu dugg ci politique bu duggee ci politique ñun Sonko convaincre ñu parce que dafa day bondé wax na ko sànq ñun dañoo convaincre parce que xam-xam la ñu tegal dañu ko convaincre parce que vision la ñu tegal et c'est ça qu'on a besoin donc loolu la nañ ko xamee noonu mag ak ndaw voton Pastef def nañ ko ay victoire éclatant ngeen jëf tenir discours fédérateur la vraiment discours bi am na solo kontaan nañ ci bu baax a baax xam naa sax délégation bi sànq bi ñu koy wax dafa am ñuy fàtte woon soxna Fama Fall Pastef Darou Salaam ñu ngi lay nuyu bu baax di la
Cheikh Mbacké tamit taxawaayam am na solo dañ leen fàtte woon sax ñu ngi lim délégation bi seen taxawaay am na solo xam naa ginnaaw bu coordonnateur waxee kenn warul woon waxaat ci ginnaaw waaye wax bi may wax sànq dafa am loo xamante ne daf ko fàtte lu mu doon wax ñu may ko 30 secondes rek mu wax ko ginnaaw lu moom ñu jox directeur général bu ONFP ndax ñu bëri xam naa ne wax nañ ko fi sànq ñu ngi sàkku information ginnaaw moom ñu jox honorable député Fatma Mbodj mu waxtaan ak askanu Kayel ginnaaw loolu ñu fas yéene te ñaanalante delluwaat fële ca Mbacké. 30 secondes yi yéen laay ñaan je demande aux personnes de bonne volonté. Kayel dafa am benn problème boo xamante ne mi ngi se trouvé au niveau du CEM de Kayel bloc administratif amul fu ñu doxul amul fu ñu demul fi nga xamante ne foofu la bureau bi nekk ak fi CEM bi nekk ça fait des mètres et des mètres benn bloc administratif et je dis ñaanu moo ko kenn mu jox ko ci la nga xamante ne ci alalu askan wi képp ku mën fu mu nekk fi ak mu nekk feneen suñu mënee dimbale si bloc administratif si alalam bu am moo ko liggéeyal boppam moo ko leew mu dimbale ñi loolu laay ñaan c'est une demande boo xamante ne maa ko def aux autorités. non ça mi ngi noonu waa su ko waxee walaay wax naa solo solo ci wàllu possible am na ko xanaa maa ngi jox kaddu gi directeur général bu ONFP muy Mouhamed Lamine Bara Mbaye ginnaaw bi danañ jox kaddu gi honorable député Fatma Mbodj directeur général Amina Pine. jërëjëf Cheikh asalaamaaleykum di leen nuyu yéen ñëpp di nuyu les adjoints au maire di nuyu suñu délégation bi di nuyu honorable député de Fatma suñu asam ak ñu ñaanal ñëpp man nag xam naa li ma metti journée bi yëpp mooy li ma déggul pël li ma déggul pël boobu met ndax xam naa ne làkk bu neex la boo xam ne vraiment buñ koy làkk da ngay déglu di ko teewlu am mbégte mu yaatu defe naa ne ñun sax suñu wax mënut a gudd ndax le coordonnateur Ahmad def naa wax na lépp di ñëw ci ay tomb yu ndaw rek yu ma jàpp ne war naa mën a amal njëriñ suñu mbokk yi ñuy déglu benn bi mooy le passé le président Ousmane Sonko dafa mën a ay combat ànd ak ay sénégalais ñu gëm ko yombul woon sénégalais yooyu nag fal ki nga xam ne moom lañ joxañ le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président am yéene xam ne nag ku ko faloo tey ji mooy président sénégalais yëpp li ko war mooy lan te dañ yaaxaanaay ndax sénégalais yi la war a liggéeyal xamul ku ko fal xamul ku mu faral xamul ku ko faralul mais képp kuy sénégalais foo mën a nekk ak noo mën a taxawee li ko war mooy luy sa jafe-jafe ñu ñëw tàbbi sa jàpp naa ne nag journée bi yëpp muy Ibrahima nii muy Ahmadou muy Ndiaye suñu dem rek ñoom ñi nga xam ne suñu lañ bokk teewul ne li fiy jafe-jafe yëkkati nañ ko bu baax wax ko mu leer nañ li ma ci wax nag mooy élection législative bi ñuy jëm majorité bi ñuy ut genn yitte rek moo ko tax a jóg mooy liñ dig Sénégalais yi ñu koy xaar ñu mën kaa réaliser bu baax a baax. jafe-jafe yi bëri na wax nañ ay infrastructure wax nañ yoon yi Ahmadou yoon mënta ñàkk bu ñu nee développement foog ñu wax yoon yu jokkalante dëkk yi foog ñu wax yoon yu jokkalante koom yi bu ñu nekkee département de Mbacké Touba di dëkk bu polarisé ak économie bu am dem ba dikk bi entre Touba ak commune ko yëpp dafa war a yomb ndax loolu mooy tax li Touba war a jëlee ci dëkk yooyu indi ko ci kawam mu yomb li war a jóge ci kawam Touba ñëw ci dëkk yooyu mu yomb centre la ak ay pôle moo tax yoon yooyu lu war a am la mais dara seen xel nag ndax ci vision biñ présenté boo leen ko xoolee le président de la République dafa bëgg def balaa bi doon jóge Diourbel ñëw Touba diñ kaa bëgg a dekkalaat bu loolu wéyee yoon yi war a jokkalante suñu dëkkee suñu dëkkaay ci département bi ni ñu koy jooytoo fii Kayel di ko jooytoo ni ñu koy jooytoo fii Kayel di ko jooytoo Kayel Bay di ko jooytoo diggante Sadio ak Taïf dañoo gëm ne yooyu dañ ko war a def seen député yi ñu bëgg a fal dinañ nga xeex te am nañ yaakaar ne le premier ministre xam département bi xam solo si bi mu am ci li muy def dina def lépp ngir yoon yooyu ñëw kon waa Kayel dal leen xel ci seen xel ci wàllu woowu yaakaar man di ci am centre de formation yi nag
kenn mënta wax développement te ko tudd defe naa ne président de la république agenda bi mu teg pàcc gi ci ëpp solo mooy faj njàng ak formation professionnelle loolu nag bu ñu ko yëgatee mooy lan centre de formation yi fi nekk wala ñuy jege fi foofu ñu gën leen a taxaw ci matériel ci ressources humaines waaye tamit taxaw leen ci domaine yoo xam ne méngoo nag koomu recrue ndax di nekkee ak li ko war ne sàmm ne bay donc li jëm ci sàmm ak mbay ak lépp luy chaîne de valeur transformation jëm ci loolu embouche bovine maraîchage ak lépp defe naa ne fii ci Kayel war dafay mën a jug bu baax a baax te former jigéen ñi former ndaw ñi former mag ñi day am tomb boobu mën a yëkkati bu baax a baax a baax waaye tamit umpale woo leen ne fii ci Mbacké te nañ fi bu yàggul aw xeer gi def fi centre de formation professionnelle bu baax bu bees centre boobu rek centre bu moderne la war a nekk yéen ñi waa Kayel war ngeen a xam ne centre boobu bi ki taxawalee pour yéen yéen a tax ñu dëkk Kayel dëkk Mbacké dëkk Touba ak dëkk ci département bi yëpp centre boobu dinañ ko def ci nu moderne ubbi ko jeunes yi nañ fa ñëw ñu xam ne kat problème emploi bi ñu am ñi jàng ba am bac bi ñu am liggéey am na yoon bu gaaw muy formation professionnelle ndax buñ bëggee am xëy ci réew mi xale yi dañuy jàng formé ci loo xam ne méngoo nag comme réew boobu formation nag dafa yaatu te fu mu dem ñu interpellé ñu ci soxna Fatou ma xam naa ne doléance bëri na lool ci jigéen ñi waaye nag xel mën naa dal ndaxte le président de la république dafa décidé lépp luy mooy jëm ci formation professionnelle mu yokk ko bu baax a baax a baax bu ñu ko yokkoo jeunes yi naam ci ñoom la jëm waaye dafa jëm ci jigéen ñi bu baax a baax ci ñaari fànn benn bi mooy yokk formation yoo xam ne day méngoo ñoom seen condition de vie ndax kenn mën di jël yaay boo xam ne dafa yor doom yor kër di ko toog doom ñu bëgg kaa déplacé lu yàgg naan di def formation buñ koy formé di koy fekk ci ay conditions ñu formé ko ci loo xam ne méngoon ak environnement nga xam ne si mën a am activité génératrice de revenu moom mooy fànn bu njëkk bi. deuxième bi mooy dafa yàgg am ay métiers yoo xam ne buñ ko waxee rek dañuy am métier góor la te tey jii àdduna toll foo xam ne jigéen ñi mën nañu am formation yoo xam ne li ko ñuy liggéey di koy liggéey lu ñu am ci ay revenu ñu am ko donc amélioration boobu également day am. te defe naa le président de la République joxe ay conseils yu leer nañ ngir formation yi gën a yokk ci jigéen ñi gën a yokk ci ndaw ñi waaye tamit gën a yokk ci monde rural bi. je pense que bu ñu jëlee action yooyu yëpp waa Kayel duñ ci gis seen bopp donc di bañ a guddal di wax rek ne le 17 ñu ngi naan boobu ba léegi Kayel dañoo resté train bi mars 2024 doo ko lool ndax ak lu mën a xew. waa Pastef Kayel GPS ñoom Ibrahima ñoom Ahmadou def nañ liggéey bu am solo ba bëgg ñu tàcc leen bu baax a baax a baax a baax. tàcc leen leen ban fan yow. waaye liggéey bi ñu defoon te ñuy sukkandiku tey jii ànd ak suñ kilifa yi ñoo dañuy jàppale ànd ak jeunesse su Kayel ànd ak jigéenu Kayel ngir le 17 novembre incha allah rabi victoire bi nag bi ñu am ci département bi waa Kayel mën a yëkkati seen loxo ne ñun kat natt nañ ci bés boobu yaa ma wax Ahmadou tuddee mbàcc bu la 17 suñ tuddee waa commune de Touba tudd waa commune de Mbacké tudd waa commune de Sadio dañoo war a tudd waa commune de Kayel suñu xel daañu na si bu baax a baax di leen sant di leen gërëm. macha allah tàcc leen ko ba mu sant moom mooy sant Babacar Sarr bi nga xamante ni moom moo jiite communication bi liggéey nañ ak moom ci journée bi liggéey bu yàgg bi ñu xeesee lañ fi ñëwoon ànd ak moom ñu coordonné ci village yi nga xamante ni war nañ fa dem yëpp moo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant waa comité électoral bi yëpp. Omar la wax Sarr DJ dama bëgg avant may jox honorable député waaw DJ mayo son jigéen ñi yëngu seex boo fekk jeunes yi yëngu maa wala boobu honorable ngeen tàccul ñu suñu député yi moo honorable député Fatma Mbodj ak honorable député Khalisso ama honorable di jël kàddu gi nga may ma soo liggéey na yëngu waay jigéen ñi yëngu ndaw ñi yëngu
jàmbaar honorable député de peuple Cheikh yaa ngi bëgg a jox kàddu tuuti mbiru jigéen ñi kan la fekkul kooku moom ñu fekkoog Soxna Khady Sow ñu fas yéene dem assemblée nationale kon ku jigéen te nekk tey sa xel war naa dal dama bëgg ñu tàccu ñu suñu ñaari honorable député yi pare Soxna Khady Sow Soxna Fane macha Allah Cheikh mu ko honorable Abdoulaye jërëjëf bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah waa mbokki Kayel ñoo ngi leen di nuyu di jéggalu ci xaar bu yàgg bi nga xamante xaar ngeen ñu ko waaye nag yéen a ñu yónni woon ñu dugg ci biir commune bi ci gox yi fu nit nekk ñu fekk la fa déglu li nga xam ne moom ngeen ñu fas yéene yóbbante ndax seen ndaw leen te incha allah di ngeen ñoo yónni ngir ñu teewal leen ci pencum ndaw réew ma ci li nga xam ne mooy seen soxla kon ci kaw loolu ci du délégation bi ñu àndal yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax ma teewal fi nag la tête de liste Serigne Cheikh Mbacké ngeen tàcc ko bu baax a baax coordonnateur Pastef bu baax teewal fi tam Ahmadou Lo coordonnateur bu Mbacké nekk ci liste yi teewal fi le maire de Sadio Diogomaye Diaw moom it nekk ci liste yi waaye sax xanaa ñu bokk teewal fi nag maa ngi sama sœur Khady Sow moom tam mu bokk ci liste yi kon dañuy jiital ci nuyoo bi monsieur le maire ñoo ngi lay nuyu bu baax ak délégation bi ngeen àndal ndax ku ñëw ci dëkk ki nga xam ne mooy sa njaati bi doon dëkk ba moo la war a dalal kon ñu ngi kontaan ci seen toogaay bi ak délégation bi yaa ngi bi nga xam ne def ngeen ko ñëw teewe ci jotaay bi ma bëgg nag nuyu da ngeen félicité ñeen ñëpp ñi nga xam ne ñooy la section communale bu Kayel ci njëg li Ahmadou Mbacké Ba félicitations encore yàgg nañu daje fii bokk def nii tey ñu dajewaat bu ñu gan ak waat mi ngi ko àndal ak Ibrahima ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey fii ci Kayel te mosu leen ci tay mukk may wax ne parti Pastef day parti boo xam ne dafa inclusif ndax mooy parti boo xam ne couche sociale yëpp mbooleem ñi nga xam ne ñooy askan wi ku ci xool sa bopp gis ko muy parti boobu nga xam ne le président Ousmane Sonko daf ko jiite dafa yemale ñëpp jox ñëpp gëdd ci biir parti bi di nga fi gis ñi nga xam ne ñooy mouvement doomi daara laaj maam Thierno Mbacké tàccu leen na ko bu baax di nga ci fekk mouvement bi nga xam ne mooy la jeunesse ñu am solo ci li nga xam ne mooy projet bi di leen ci fekk mouvement jigéenu Pastef muy ñun jigéen ñi di leen ci fekk mouvement des artisans démb am na ñoom panel bu am solo loolu buñ ko liggéey di def di nga ci fekk mouvement des enseignants di nga ci fekk mouvement des cadres di nga ci fekk mouvement des handicapés ba tax tey mu def lu rëy handicapés yooyu nga xam ne bu njëkk dañ leen nekk en marge de la société nga xam ne sarax leen leen yéene woon te pourtant ay jàmbaar nekk ci ñoo xam ne ñu bëgg xam-xam ñu ko sàkku ji ay patriotes yooyu ñu bëgg seen réew mu jël leen tey investir leen ci liste boobu rek bëgg ñu gis seen bopp ci réew mi wane ne am nañu wàll ci réew mi ndax société bi lañ bokk. parti Pastef ba tey da nga ci fekk toujours ay commission massification ñu yàgg massifié di woote ci képp koo xam ne patriotisme ngay dund képp koo xamante ne da ngay dund li nga xam ne mooy fraternité ndax fii famille la ñu ci biir Pastef ñoo bokk ndey ñoo bokk baay képp koo xamante ne di li nga xam ne mooy éthique yaa ngi koy dund daf la ci woo kon su le président Ousmane Sonko tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président de la République jëlee réew mi te 54% population sénégalaise voté ko ko le premier ministre département bii di Mbacké muy département bu ma bàyyi xel muy le département le plus peuplé après Dakar la ñuy wax mais man je me dis que c'est le département le plus peuplé ndax mentalité bi nga xam ne Bawol Bawol dañ ko am ñaari boo ne ñaata ñoo ne ci kër gi sax duñ la ko nangoo wax démographiquement économiquement soo wooyee les maires yi nga xam ne ñoo nekk ci 16 communes yi département bi daf leen a woo ngir ñu bokk liggéey li nga xam ne mooy réew mi daf leen a woo ngir ñu bokk tabax li nga xam ne mooy Sénégal te ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo te mooy boo fi gis muy collectivité territoriale
dafa bokk ci état te lañ gën a soxla mooy jàppalanteeg état ndax maire bu ne buñ la falee ci sa localité bëgg nga am ndam bëgg nga jàppale sa localité bëgg nga fa liggéey prérogative bi nga xam ne mbir am na ko ngay nekk ci sa biir localité loolu mooy rek bi nga xam ne bépp maire am na ko ci dëkk bi kon loolu soo maire mu waleen ci maa ngi leen di félicité di yóbbante ci monsieur le maire félicitation bi nga xam ne le premier ministre woo na leen ñu déglu lool ànd ak njabootam bi nga xam ne ñooy Kayel muy ji le président de la république loolu ñu ne bokk tabaxee bi maa ngi leen di waxaat encore une fois félicitation waaye nag day yaatu rek magi ko seef am nañu ko njiital Père Moussa Faye kon lépp day yaatu lépp dañ koy bokk liggéey ndax nag lu ñëpp bokk na te mënuñu ko xar ñaar kon incha allah rabbi ensemble lañ koy àndee yéen ñi nga xam ne yéen suñu mag te ñoom ñi ñëpp nekk ñoo xam ne seen élève lañ ngeen nekkoon ay jàngalekat te jàngalekat boo gis ma dama koy jot jël ndax ko képp koo xam ne yaa dugal xam-xam ci moom mënoo ko fay kon ñu ngeen naan bienvenue ci li nga xam ne mooy seen famille la duñ la ne bienvenue à la famille patriotique mais bienvenue chez vous bienvenue ci seeni famille ngeen fekk si seen njaboot fekk si seen i jabaat fekk si seen i élèves di leen tette di ànd ak ñoom ba tax na gëm nañu ne le 17 novembre bi nga xam ne ci lañ jëm nga xam ne mooy les élections législatives te muy loo xam ne dañ ci soxla une majorité à l'Assemblée nationale boo xam ne dafay dimbali le président de la République pour mu gouverner li nga xam ne mooy projet bi li nga xam ne mooy la vision 2050 am na ku ma ne nag naa bàyyi 2050 dafa sori mais vision bi fii la commencé mais dafa doon loo xam ne dañ ko étaler fii ba 50 ans am na loo xam ne fii ak 5 ans la daa loolu dafa nekk loo xam ne dafa am solo boo xam ne réew ki ko bëgg a doxal su ko bëgg a doxal il lui faut une majorité à l'Assemblée nationale ñëpp ànd ak moom ñëpp jàppale ko pour un Sénégal de tous pour un Sénégal boo xam ne li ñëpp bokk ñëpp jot ko kon ñu ngi tàllal yi ñëpp loxo pour un Sénégal souverain pour un Sénégal juste pour un Sénégal prospère waaye dans le jubal ak jubanti kon nag loolu nag ñëpp xam maa ngi wàcce samay kàddu foofu doléance yëpp dégg nañu ko village yi ñu dugg yëpp dégg nañ li ñu wax nee nañu politiciens yi dañ fi yàgg ñëw di leen déglu di leen dig di leen nax ci lu yaatu bien ay 2002 ba léegi ñu ngi leen koy def donc ba nga xamee ne ñun soonuñu politicien dañu doon ñoo xam ne ay patriote lañu ñoo xam ne dañu bëgg changer réew mi ñoo xam ne dañu bëgg injustice jóge fi ñoo xam ne équité